loolu jàngale la waaye mu dem ba yàgg mu am 13 ans Daaru Arqam moom Seydina Muhammad di jàngale kalimatu tawhid muy laa ilaha illallah Muhammad rasulullah loolu loolu wax gaa yi naan leen taalawi ila kalimatin sawaa'un baynana wa baynakum an laa na'budu illallah wa laa nushriku bihi shay'an gaa yéen ci benn baat boo xam ne man ak yéen ñoo ci yam mooy ñu jaamu yàlla te buñ ko bokkaaleeg dara 13 ans la fa am loolu xam-xam la waaye ba mu fa jógee ci la gàddaay dem nit na am fa fukki at boo ko boolee muy 63 ans moom Seydina Muhammad dundam boobu mooy dundam képp ku nama texe te képp ku sànni sa xam gi dund Seydina Muhammad boobu ngay dund moo tax bi gaa yi laxasee fii jëm Makka biñ demee ba def seen mbooleem manasikul hajj yi ba pare dañ leen jox dund Seydina Muhammad pour ñu feeñal ko mooy sànni jamra da ngay dem dóor 7 boo paraatee ñëw dóor 7 boo paraatee ñëw dóor 7 muy jamratu ula wusta kubra ñetti jamra yi mooy dund yonent bi moo tax bàyyi bi gaa yi sànni jamra daf ne bu leen sànni xayri armi jimaul xayri ihti wa alliqan hawaida nafsi dëgg la gaa yi biñ demee seen dund gi lañ doon sànni saxal dund yonent bi 7 21 la nga amaat 7 21 la nga amaat 7 muy 21 boo ko boolee muy 63 ans loolu mooy dara amul lu dul Seydina Muhammad moo tax ku dem ba Makka dikk te nekkul yonent bi demoo Makka moo tax Cheikh Ibrahima mi nga xam ne moom la ñuy gàmmoo ay wéyam moom mi ko fekkee démb fekkee ko tey di ko gunge ëllëg daf ne waqat tam ma foti henda bàyyi nga si nee na sama fotu mat na man bàyyi ca biir suba demal bàyyi وقد تم فته هن مغدي وقد عنت جميع رجال الغيب تقدائي كما قطعوا في الصدق والقرب فتفدا إلى مكة إلى لسم الرسائي ولما وعين اليوم عين محمد سرى سره في هيكله Baay Ñas dafa wax ne waqatam ma fati henda sama fatu mat na man bàyyi ca biir suba xam nga ñun fekkee wuñ jamono yonantu buñ ko bëggee nettali dañuy dem seeti ku ñu ko gën a xam waaye Baay moom dafa samp defi ne isa stansa siwaaw bi siwaaya falana bil Mustafa iswatun taxlu li aliyaay boo bëggee teraanga ci yonantu bi te bëggoo ko ci man Baay maa ngi lay wax ne la am naa ci yonteel Muhammad teraanga boo xam ne kawe na kaw Baay dafa fekkee jamono yonent bi ca asal ba dara amagut Baay dafa fekkee jamono yonent bi ba dara amagut moom fii la ko fekkoon moo tax bi mu dikkee fii judduwaat ci beneen feeñuwaay jaam yàlla yi gis ko te xàmmewuñ ko mu bëgg leen a jàngal na leen ki leen fii tax a jóg di dem Màkka moo am ngeen dagg ci penk bi wala soowu bi parce que Màkka am na ñu ko féetee penk ak ñun ñi nga am na ñoo ko féetee soowu waaye mu ne fa maa qattahu fi sarqi wal qarbi fatfadan fuñ jëm ñiy dagg penk bi ak soowu bi di rëj loo jëm Màkka ilaa li sànni sama xëj bi ngeen di xëntu ci foofu maa ko nekkoon nga bëgg a bañ mu ne la wa lim la pourquoi pas wa haynu yow wa haynu sama jëmmu ci tey mooy jëmmi Seydina Muhammad sarra sirruhu c'est que dama nekkoon ci yonent bi moo rañaan fii haykali waruwaay moom la bëgg a noppal nag moo tax ma ne Makka googu nga xam ne fa la Seydina Mohamed amee 40 ans jamono boobu mu ngi doon dund xilaafa Cheikh Ibrahim waaye fa ma amee 13 ans mu ngi fa doon dund wilaaya Cheikh Tidiane waaye fa mu rañaanee fa la doon dund maqaamam bi mooy fi mu defee Isra wa Mihraj ñëw Makka am fa 10 ans foofu mooy sariyaatu xaqiqa la jiital teg tariqa teg sariya ñun ñu mujjee fi mu déparé pour dellu ci yàlla moom dafa jógee ci pays ba pour ñëw ci ñun jël ci ñun ñu jógee fii ci hadatul baqaay pour dellu ci yàlla yonentu boobu moom la ñuy gàmmul kii ñu koy taggal mooy Cheikh Ibrahim dem nañ ba bëgg koo tagg mu ne laa ara matu xayru xalqi inna alay antalallahu matu wasta ayaay am na ñuy tere tagg ko yonentu bi am na ñoo xam ne dañ ne gàmmu bidaa la
am na ñoo xam ne dañuy tagg rajo di wax ne tagg yonent bi bidaa la waaye mu ne déedéet yàlla ko njëkkee te yàlla lu mu def lu baax la yàlla ko tagg te boolewul tagg yi xëyu rek na ko yaa baax dafa tànn lenn ci ay cëram tagg ko te cër yi yàlla taggee yonent bi kuñ ko taggee baax nga yàlla mu ne yonent yàlla Muhammad maa saqal basar wa maa yàlla tagg na bëtam maa kasabal fuaadu yàlla tagg na xolam wa innaka la ala xuluqin yàlla tagg na jikkoom yàlla tagg na bëtam waaye tagg na xolam tagg na jikkoom tagg na déggam wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun gis nga ñeenti maqaama yi buñ ko taggee ku baax nga tagg na ay déggam parce que yonent bi yàlla moo koy wax yu waaye tagg na gisam yonent bi yàlla moo koy won mu gis waaye tagg na xolam ñetti maqaama yi moo tax yàlla ne wala taqfu maa laysa laka bihi bu leen xeñtu loo xam ne amu leen ci xam-xam na ina samha wal basar wal fuad ñetti yàlla tagg yonent bi nii yàlla nee na kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uulan yëpp dañ koy laajte jaam bu taxaw bincam yàlla yaa dana laaj dégg yaa dana laaj gis yaa dana laaj xol te gis boo ko jàppee lii gis nit la gis yonent yàlla Moussa dafa daje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci rañaan gi gannaaw bu ko yàlla joxee juróom fukki julli dafa dellu ci Moussa Moussa ne ko loolu sa borom jox mu ne ko jox na ma juróom fukki julli yonent bi ne ko sa xeet attanuñ juróom fukki julli dama ñu wàññi ko waaw Moussa moom yonent bi ko gën a mat Moussa mosta toog benn bis rek ne ilaahi hal akramta ahadan misla ma akramtani yàlla ah da nga bëgg a teral keneen comme ni nga ma teralee haytu asmaqtani kalaamaka yow yaa ma déggloo sa wax ñun ñaar waxtaan nañ te gis nga loolu ba léegi nit ñaa ngi ko combale seen bopp te amul ku yàlla bind te waxoo yàlla amul ku yàlla bind te gisoo yàlla waaye dañ ko fàtte dama ci alquran yàlla nu yéen wa is aqasa rabbuka min bani aadama min zuhurihim zurriyatahum wa ashaduhum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu yàlla nee na yonent bi fàttalikul bi nga xam ne yàlla jàppale doomu aadama yi kóllëre ci seen gannaaw yi bàyyi ci seen ak feeñ yàlla mu ne maa leen seedaloo ñu seede ci seen bopp man yàlla ma alastu bi rabbikum xanaa du ma seen borom qaalu ñu ne ñëpp a noonu balaa boobu ruuxu yëpp a nga fa woon sang ñaa nee na gannaaw yi bàyyi la yàlla wax ruuxu mooy bàyyi yaram yaay la li ma tax sax yaa ne yonent bi anta abu ruuxaani wa ibnu jismaani yow sama bàyyi ruuxu nga waaye sama doomi yaram nga ku am ruuxu ki la ko bul tuf moo yonent yàlla Muhammad moo tax mu toog ca Makka ne laa yuusuku ahadukum bi sawkati ila wajadtu allamaha yonent bi nee na ku dig jëm foo mën a ne ci xaalam bi yëg naa métti bi ma moo tax baa ne tazakartu man huwa lil wara kullihim quutu wa hum hajarun mu ne waaye wal Mustafa al qarmu yaquutu تذكرت من هو للورى كلهم قوت وهم عجر والمصطفى القرن ياقوت فهو تجلي ذاته بل هو عينها فملك العليم كذا ملكوت bàyyi daf ne maa ngi fàttaliku ki nga xam ne mbindaa foon yëpp liy dund ci ñoom moom la ñoom ay bët lañ yonent bi mooy sang bi te mooy wurus bi gis nga mbindaa foon yi ku ci yonent yàlla ne génn ci yow nga nekk doj liy dund ci yow Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu laa wax ne ca asal bi yàlla nekkee ci kennam ki moom yàlla ca ndamam nga bëgg wéttal ci jëmmam ji daf ne kuntu kanzan lam man yàlla nekk naa am koom ndàmb moo xam ne kenn xamul ma fa ahbabtu an urifa ma bëgg ñu xam ma gis nga yàlla ba mu bëggee mbëggeel googu mooy Seydina Muhammad nam ma noonu yàlla mooy yonent bi moo tax mu ne qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumu bu ngeen bëggee yàlla bëgg leen rek topp leen yonent bi ku bëgg yàlla bëgg la moom ngay topp parce que moom mooy jëmmi mbëggeel Moussa ba mu gisee may di dem ci Seydina Muhammad mu ne yàlla da nga ma bëgg a teral comme ni nga teralee waaj ndax yow mii déggloo nga ma sa wax ma ne sax yaa ne dikkee fii daf ne ñun ñëpp dégg nañ wax yàlla gis nañ ko waaye dañ koo fàtte Cheikh nee na innal arwaaha kullaha xulliqat kaamilatan mahrifatu billahi ruux yëpp bi leen yàlla
maarifa bu leer nañ walakin tara alayhimul jaxlu bi muqalatatihim lil jismi fi leen réer diggalee mooy biñ jaxasoo yaram yi ci alamul arwa ñun ñëpp gis nañ yàlla ci seen ak feeñ la yàlla wax yàlla laaj nañu xanaa duma seen borom ñun ñëpp tontu nañ na ko aha kay kon ku yàlla bind wax nga yàlla seex nee na ruuhu yëpp ci alamul arwa xam nañ yàlla xam gu mat teg ci seen bët waaye bi leen réer diggalee mooy biñ jaxasoo yaram mu ne kaana misluhu bi manzilati allati hiya kaamilul aqli Seex Tijaan nee na loolu bu ma la ko doon misaal dafa mel ni koo xam ne am na xel mu mat am na xam-xam ci mbir yëpp mu dem ba mu yàgg ci biir dundam bi fa saaraale axmaqun dof dikkal ko mu ne dof boobu laa yemi ta sayan dootul tamis dara nit ki ni muy nekkee ci nit ñi ba mu yàgg mu dof yére yem daan sol mu summi ko nekk ba mu daan tëdd mu romb ko Seex Tijaan nee na ca alamul arwa mbindaa foo ne xamoon nañ yàlla dellu ci moom gisoon nañ ko waaye biñ jaxasoo yaram yi fañ dof googu nag moo tax nit ki boo ko ne yàlla dañ koy gis mu bañ dof la moo tax boo ko ne yàlla dañ ciy dellu mu bañ waaye gisoon na ko démb léegi nag dafa war a am ku dikkaat nag pour fàttali ko moo tax yàlla ne waaye te kunu këlisina nasullaa fansaaw bu leen mel ni ñi nga xam ne dañoo fàtte yàlla fàtte seen bopp pays boobu nag muy alamul arwa fa nga xam ne fa la lépp jógee ka fa njëkkee feccee mooy Seydina Muhammad moo tax moom mooy aslul wujudi ki ñuy tagg nii mooy Seydina Muhammad mindaa foo nii seen cosaan moom la bàyyi nga sene wa nuurul haqqi leeral yàlla gi mooy Seydina Muhammad zamratihi yonent bi mooy meññetam yàlla mi mu ne Muhammadul Mustafa tibbi wa adwaahu yonent bi mooy sama docteur bi waaye garab gi ñu may fajee moom la yonent mooy cosaanu mindaa foo nii ci naka moo tax bàyyi bi nga ko laajee kenn mooy yonent bi daf ne haynu haa'in haqqul haqqin damal عين هين حق حقين تاليا والمسان mu ne yonent bi mooy jëmmi xaagi xaa juróom la xaduna bii boo ko bëggee xam li fi ne dama ci alquran yàlla ne awalam yaroo seen kafaru ana samaawaat wala kaanata ñu witti yàlla xamuñ ne asamaan si ak suuf dañoo dankaloo woon soo fa tax naaxuma yàlla tàqale leen asamaan yéeg suuf wàcc jaww ki taxaw ci digg bi amoo ñett ca yàlla lañ jógee benn dankaloo woon nel benn bu asamaan yéegee nel ñaar suuf si wàcc nel ñett jaww ji taxaw ci digg bi nel ñeent waaye géej gi nag mu ne wa ja'alnaa mina l-maa'i kulla shay'in lii boo ko boolee mooy juróom moo tax mu ne haynu haa'in kon yonent bi mooy jëmmi àdduna bi moo tax ñi ko xamul ñenn ñi dañ naan yàlla dafa coppati ci leeram gi bind Seydina Muhammad baa ne ëpp na loolu foofu wëtti ci lii saatu jëmmi yàlla ji moo fi nekkoon mu ngi mel ni nen moo fi ne bu tojee rek kii gën noonu mooy yonent bi nen ba mooy yàlla yonent bi mu ne teel yàlla dafa ñàkk moo tax bàyyi ne yaa Mustafa al akwaani qabla kihaamiha fardan faqad fuqida lahu al asbaa'u يا مصطفى الأكوان قبل كيانها فردا فقد فقد له الأسباب bàyyi nga si nee na yonent bi mooy kiñ tànn ci nekk teef ki njëkk seen ak nekk tegal ma booleeg beñe boobu teg ko boole beñe bi ñaan naa la rek teg ko man du ma ci yàgg léegi de ma dugal ñaari bii rek jox gaay ñaan naa la rek tegal ma beñe bi tegal ma beñe bi tuuti rek nu may gën a waxtaanee muy gën a neex bu paree waxtaan dina nekk ci beñe boo ko lekkee lekk waxtaan même boo doon nelaw مصطفى الأكوان قبل كيانها فردا فقد فقد له الأسباب bàyyi nga si nee na yonent bi mooy kiñ tànn ci nekk teew gi njëkk seen ak nekk fardan mu nekk kenn koo xam ne duñ ne teel kat fuqida lahu al-asbaab dafa nekkal boolem jëmm yi yonent Yàlla Muhammad bu feeñee lépp ay ñàkk bàyyi nga nee na li anal wujuda bi asriha إذا ظهر المحبوب في الحين ينكتم بأسره إذا ظهر المحبوب في الحين ينكتم لأن جمالا في الوجود بأسره إذا ظهر المحبوب في الحين ينكتم لأن جمالا في الوجود بأصره إذا ظهر boo ci jaaree nag koy naaw maan danañ leen nandal ay ndox yu ñu tax yu neex ndox yi boo jël tariqa doo ci jaar dagg nga tariqa bala nga ñuy jumaa ji ba nga tëbee ko jumaa ji dagg nga jumaa ji def ko benn soorox
bi nga duggee ci jumaa ji da nga alquran dañ la xamal Allah wa sallallahu alayhi wa sallam sallallahu wa la ilaha illallah mais Allahu akbar ñëpp da dégg naan alhamdulillahi rabbil alamin alquran ji dalee foofu de bismillahi rahmani rahim ca ko jël bokk daa xam ne bismillahi rahmani rahim yi rek jihaad na nit ci alquran buur Balqis ay rek la ko Souleymane jihaate innahu min Souleymane wa innahu bismillahi rahmani rahim ala dawali waatuni muslim bismillahi rahmani la ko yónni picc la ko jox sax bismillahi rahmani boo ko gisee jarul ñu lay wax Balqis ba mu ko gisee daf ne inni ulqiya ilayka kitaban kariman ba mu jotee ci bismillahi rahmani rahim nee na jot naa téere bu tedd bis bi mooy kawnu bi loolu la sëriñ ngay wax allahu asamaan rahman suuf rahim taw ji des na nag des na de moo tax bismillahi rahmani rahim boobu mooy xaruna bi nga takk ko bàyyi dagg nga jàkka ci jàkka nit la yàlla ma ne woon non dama xama Abdoulaye bi nga tëddee daanu jàkka la soorol yi ci gannaaw day gudd mooy sa tànk yëkkati boo defee nii soorol yi ci kanam day gàtt kenn bi mooy bii bi topp nga téléphone mooy jumaa bi du dëgg jumaa amul bët bopp bi mooy minbar bi bu tegee rek imaam amatu bët boobu ca kanam moom nekk nii lii buntu la am na yeneen yaa ma ko rek xam waaw loolu dama xam naa Abdoulaye jàkka ji ba taxaw la nekk néegu yàlla bi la jaam yàlla boobu mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñooñu di wax loolu ñooñu ñu dagg diine ji dagg seen tuba yi dagg càkka yi ma ne lépp lu yàqu ci diine ji tey ñoo ko yàq dañoo jàpp rek am nañ diine te xamuñ dara yonent bi kenn mënu koo tàqale yàlla te du nit comme nit ñi naa la mu ne annabiyyu awlaa bil mu'miniin yonent bi moo gën a xëy ñi gëm yàlla ñëpp ci seen bopp yonent bi toog naa ko Omar ne ko kenn du gëm yàlla lu dul ma gënal la sa bopp gënal la say waajur gënal la say doom gënal la say jabar Omar na ko gëm naa yàlla waaye gëm na yaa ma gënal sama jabar yi sama doom yi sama lépp ba mu des sama bakkan bi sama ñaari wàll yi yonent ne ko gëma ko kenn mënul naa gëm lu dul maa la gënal sa bakkan bii sa ñaari diggante ñaari wàll yi Omar am na waa ji toog na mu fekk si ko yonent ne ko alaana yaa Omar yaa ngi doon gëm yàlla yonent bi bu ngeen fi nee yéen ñaar du jullit moo tax Baye Niass nee na ana habasa hubbul amin wa habasa gis nga gàmmu li muy jëriñ mooy boo ñëwee nekk yonent bi mu bind ne kat hakka tarjimoo fi kulli dafa xeel ci gàmmu fooy yëpp ñu bind ci Seydina Muhammad mooy kenn ku nekk ci ñun balaa nga nekk yonent bi moo tax ñu laaj ko kan la mu ne xaylu haayin yonent bi mooy jëmmi juróom yooyu mooy àdduna bi juróom yooyu mooy nit ki nit bu taxawee am na ñaari loxo ñaari tànk ak bopp bi Seydina Muhammad moo feeñee juróom yooyu soo ko gëmul sànni nit du judd mukk daamut yegg yow te yàlla am baay am yaay ñu ëmb ko mu judd moom la nit bu taxawee di julli day rukkoo rafo sujjóot taxaw la rukkoo rafo sujjóot nga am ñeent boo sëlmalu du baax mooy Seydina Muhammad bàyyi la taaleel sabahal yonent bi mooy jàng faatihatul kitaab ne bi sifaati saati haqqan waay rutbatan laysa lisaani dawa sifaati saati haqqan rutbatan laysa lisaani waaye nag ñëw jëmmam ci mooy jëmm yàlla ji yàlla ni mel la yonent bi mel xam nga xalaw la nag mooy waa ji wax li wax ba pare nga bëgg koo dindi ñun duñ doomu aadama yàlla mooy dara aadama la dama bind aadama ci loolu maanaam yàlla boo gisee aadama rek loolu yàlla mel waaw yow mu ne aadama loolu kay amatul tawi rek xalaqa aadama ala suurati dama bind aadama ci sama mel ñu naan mooy ni mel laa mel waaw léegi nag li la jaaxal mooy yàlla moom moo tax bi tax aadama nag mètre kenn war la loolu la jaaxal portable bii laa ba màkk mu ngi ci portable mbaar mii li muy réeré bu subaa ci portable laay dese naan yéen ñëpp ci biir la xam nga dañ leen ci biir waaye nit foofu daa toog fii ci portable bii dara si la yéen ñëppay dugg loolu mooy mu tal sa musir yi yonent bi mooy mu tal sa musir yi bàyyi na ne laa yëngu bi kut si
ay nit rek ñoo dajee pour mbaar am na ko gaar ñu ko war a mbaare kooku mbaar maa ngi woon ci biiram mu feeñeel mbaar mi ànd ak ñun ñii ñëpp dugg ci mbaar te asal yonent bi àdduna bi mu ngi woon ci biiram booba dara génn mu feeñeel àdduna bi ba àdduna bi dafi mu ñëw duggaat ci biir àdduna bi doomu aadama baa ñett nee na nit ki mooy xaalamul akbar xaalam bii mooy xaalam askan xaalam bii ñu nekk nii dafa tuuti par rapport ak nit moo ëpp xaalam ma ne Johnson bii ci sax mos a dem Dakar ron fii ron guy gi mos a dem Dakar yow taxaw nga ci ron guy gi ichel fi oto dem Dakar fekkat fi guy cet tali bii ci poste mos egg Dakar lu dëkk te yow taxaw nga ci cet tali bii dem ba Dakar del ci doomu aadama mooy lépp waaye xamul boppam moo tax bàyyi ñes ne yonent bi bi ci fati saati meloo ci mum ci mooy yàlla soo bëggee xam ne la ne mooy Seydina Muhammad waaye run botan lay sax moom daraja bi nekk ci moom du ñaar yonent bi li nekk ci biiram bokk dañ nekk sa biir foo mu taarul mooy kiñ tànn ci baraaya yi xame takwinil bàyyi na ne yonent bi mooy kiñ tànn ci nekk tekk seen nekk barasat xaratu taaha xame takwinil makaani péer yonent bi feeñ na ko benn place amagu yonent bi war naa ñëw waa amagut fu mu dal moo tax bàyyi du moromu ku yàlla bind gëm ko rek ci sa xol dañ ko laaj yonent bi noo mel ak moom mu ne kat ahbabtuhu hadaarani man dama ko bëgg ba gis ne maa ko nekk kañ mu ne wala biye lam yaxum makaanan wala waxta booba yàlla bindagul kañ la yonent bi am fu muy wàcc amagu yàlla baa ngi seen bi may bëgg yonent bi boobu yàlla bindagul place bi yonent bi war a wàcc kañ yaay wàcc yàlla amalagut ko anga ne Seydina Muhammad alamtuhu yawma hijratihi bis bi mu war a gàddaay maa ko ko xamal moom fekk na gars yi jàll mu mujj ñëw waaye dafa garaaw udiri ko man ko koy Cheikh Ibrahim wa afuutu man waaye wa in kasaba ma rijalu asbaqa udiriku man madaafuutu man baqa wa in kasaba rijalu jot naa ko jiitu woon mooy ki jiitu ñëpp jot naa ko ki jiitu woon ñëpp kan la Seydina Muhammad wa afuutu man ci biir def moom faadal naa ko kooku mooy Seexu Tijaan mooy tasaabaqa rijaalu bu teewante may jiitu moo tax ma ne laa kii ne nii jëlitu xam ne si baat yi bu fekkee danaa la gars yi dañuy rawante ñoom bala ñuy départ laa yeggoon na mu ne ak bii li kulli awliyaa wal xulamaa ku ma dégg ne yonent la wala wali wala borom xam-xam la wali la wala borom xam-xam la fayal ci sama loxo kooku du alaaji laa wees mi nga xam ne non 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 xam nga loolu moo la ciy trompé mooy boo jàppee ne ki nga gisoon fii ci kaw la bàyyi dafa toog nekk mu ne fa man araba hatta haqiran fa rabbuna yubassiruhu bi waylin aw bi qasaa'iri fa saa'il aba jahlin wa fir'awna قبله والنمروس ما ملك الحضور وتقاليد فمنها رب عبد الهدي فربنا يبصره بالويل او بالقصائد فصائل ابا جهل وفرعون قبله والنمروس قد عادوا جميع القصائد ولا في فارغ كيف تقول جيمك على جنبك وين يوصل ابراهيم
mu ne yàlla ngay dégalee mbugal ñu ne ko lu tax mu ne fa saayir Abaa Jahl laaj leen ma Abu Jahl gis nga boo gënee yëngu maa ngi wax na man maa ñu jël Muhammad noppal naa la kanam yow yëngu bi nga doon yëngu bi du dee yàlla mu ne wala tahsabanna llaziina qutiluu fii sabiilillaahi amwaatan bal ahyaa'un 'inda rabbihim fu mu yées 'inda rabbihim fu mu ñëw 'inda rabbihim fu mu ñëw fii sax 'inda rabbihim moom fa yàlla fu mu ñëw ñii teye ci yoonu yàlla teeku ñu ngi dund fa seen bopp waaye sànni daal ma xëy rububiyyah mooy yaram mooy nekkal ne ay nit te xamee ko xëy na rububiyyah bu dee rububiyyah mooy nit mooy ñi nga jàpp ne dañoo dee teel saa ne ba nekk nit te xamee ko armeel yee kenn ñëw fa armeel la tudd baan may nga baan ni nga meloon il faut que mu ne dem bee wute del si fee sànq fuuti sooban mool bu mag bi tam ngay dal si di barahama dem bee wute del si fee sànq fuuti sooban mool bu mag bi tam ngay dal si di barahama mu ne ka doo xamul turam boo ko laajee turu ko ñor lay turam man mu garbe seen réew si di barahama dem boo xamul turam soo koy laaj turu ko ñor lay turam man mu garbe seen réew si di barahama bu ngeen ko diggee rek indi loo xam ne kenn musu ko gis mu ne musu fee ibaadu wala xaatirina di min ko si barahama musu fee gana ko fu kenn di ibaadu wala xaatirina di min ko si barahama musu fee gana ko fu kenn di ibaadu wala xaatirina di min ko rafet jot day yóbbu leen àggal. beneen rafet jot bàyyi ko kaale la leen ci yàlla. papi leen ci dara leen ci wàlla. bàyyi mu ne bàyyi ñes nee na dafa jógee fii dem Makka. mu ne bi ñu yeggee Makka. daje faa kaale boo xam ne yonent bi moo ko ne kaw suuf samaan bi dana xàcc rek. kii xettali jaam samaan jaam yàlla yi kii nga xettali dana ñëw xam ne bàyyi fi ne bi ma déparé fii dem Makka mu ne ra'aytu xendal bayti xendal kuru yamaan sha'bun min asraafi ahli Faas gis naa fa ndaw loo xam ne mu ngi bokk ci sirifi Faas kuru yamaan lay tëjee bi baa jëlee mën nga ko man la kayita fi aadal bayti muqaddas min saalihiin barabu tedd bi koo doon yéen ak ci ñu baax ci saalihiin yi xale bi la boo demee bu wëli min ahlil kas dañuy naa benn wëli bokk ci ñoom kas maa ngi dégg mu ne ko dañuy naa benn wëli boo xam ne ci ñoom kas la ko wa axbarani lama atal bayt wa qaalul fatir wëli bi moo ko xamal ne ko bi ma diggee ci kaaba gi xaan bu rëy moo ma dal wa qaala xan hidduhu mu ne mu dem ba xam ñàkk yëgam gi fàddu ci biir gëm gi ak ci ko yëgam gi fàddu mu ne wala ne Qudar alayhi salaam mu ne Qudar ci biir géej gi mu ne ko wa tax ba saani nga raa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gannaaw loolu tëj ci lii min tëj ci liyaati xat mi tijaan feeñ waale ci feeñ waale ci tijaan saani ismaani boobu yàlla doon bàyyi ñeese nee na yonent ak tijaan ñoo àndoo guddi bëccëg ñooy ànd yàlla def na saani isnaani ishuma fil qaar bàyyi ñëw bëgg ñu ko nettali ne sa li halal mooy saani isnaani ramtati kullu wa sirruhu wa zaaka sirru wala saani isnaani salli alal isnaani ramtati kullu isnaani saani isnaani ishuma moo sirru fil isnaani fil qaar mu ne wa zaaka sirrul asali yonent bi ak Seex Tijaan ñaar ñii la gis nga yàlla bi mu nekkee tànk bi nii ci àdduna bi tojagul ñaari gaas ñoo fa nekkoon mooy hydrogène ak yoolam ñaari gaas yi bi ñu màggee la explosé asamaan yéeg suuf wàcc yonent bi mooy asamaan si Seexu Tijaan mooy suuf si
moo tax yonent bi reñaan dem asamaan bu seyri mu ne kayfa tarqa kal أنبياء يا سماء مات ولا سماء بين رسول سما فوق السماء وإنه تنافت له بعدد ويونت بي dem ci yàlla fa ko jaral puusi nit di dem asamaan dem ci yàlla jaral na ko jógee dee waay dem ci yàlla fa jël jógee sa nit ñun dem nañ ci yàlla demuñu asamaan asamaan du lii yaa ngi ne yow ma tamuuru sama mawran bis ñëw asamaan romul nii dem di dem yoo xam ne lay asamaan waaw asamaan day dox du lii ma gis nga lii boo yéegee avion féetee ko kaw lii boo yéegee avion féetee ko kaw du lii mooy asamaan si waaye lii dafa am ku muy junji gis nga asamaan lu la sori ni asamaan rek nii lay mel gis nga lépp lu la sori ni la asamaan sori ni asamaan lay mel ni asamaan mel nii ci yow noonu lay mel ci yow du lii mooy asamaan si الاثنين وسرهم الاثنين وذاك سر الأثنين bu ñu wàccee ci suuf si ñaar la ñu doon mooy ngelaw garab moo tax boo bëggee xool ndax mu ngi ngelaw dégg garab yi ngay xool moo tax ca kaw biddiwul ci suuf garab la yàlla ne wan nañ mu wasajaru yes jutaan lu tax yàlla tudd garab tudd biddiw tudd garab jël leen ñoom ñaar rek na ñu ngi ci jóg biddiw mooy tar Muhammad du dee ruu du dee yaram mooy Seex Tijaani day dee ca kaw ku fay dee weer moo tax baa ne weer wi mooy Seexu Tijaan moo wax biddiw bi ne ko biddiw bi moo weede ne ko joxeel wirdu wi asiina nuuru badru talqiina wirdin biddiw bi moo digal weer wi ne ko joxeel wirdu wi weer leen jox wirdu yéen wirdu Tijaan weer wi leen ko jox weer wi mooy Seexu Tijaan yi barke yaa علم النور بدر تلقين وردي بعد أن كان منه فيه moo gi bu ñu tudd Seex Tijaan ngay tudd leneen ni nga koy tuddee nan nga ñëw xas na waaye doo ñu laal parce que ñun Seex bi ñuy tudd buñ ko laalee xam nu tukki bàyyi ngeen si nee wa ana saadiqul hibbi laara maay kii tar mbëggeel ci Seex Tijaan ba gisuma lu dul moom danaa ko mën a seetal Seex Tijaan nee na aka taraani bi haysu moo tax bii faa miskun wal kiba wal bandam sëju bàyyi ngeen si parfum yi bu neexee yonent Yàlla Muhammad la loolu liñ la bëgg a jàngal mooy lii yëg neex ci yow loolu yonent bi lii nga xam ne mooy sentir ci yow neex loolu yonent bi moo tax yàlla ne wax la moo ana fiikum ku neex a tut rek amoo Seydina Muhammad mooy jëmmi neex guu moom mooy yàlla mais neex mooy Seydina Muhammad saf mooy Seex Tijaan yi sapp mooy Baay Ñas waaye sappaaral balaa guddi gee jeex danañ ko xam ñu ngi ndokkeel sang yi góor yi ak sang yi jigéen yi comme ni ko suñu xalifa bi di waxee ñi nga xam ne ñoo teew ci mbaar mi sangu ba set dóor leer laal parfum reer ba suur ñëw toog ci tànt bi te buñ fi jógee dem aljanna loolu la bàyyi waxoon guddi gàmmu ku ci teew yaa ngi mel ni ku teewoon Badar xare Badar gars yi dañoo gàddu seen jaati joxe seen bakkan Baay Ñas du jaayil bu jëlee gàmmu xamale ko Badar am na lu tax parce que jamono bi ngay gàmmu am na kuy weddi gàmmu te ki tax ñuy gàmmu bu taxutoon moom kenn du tal sa bopp kooku Seydina Muhammad moo woote woon ca Badar gars yi bàyyi seen lal yi fekki ko ci weeru koor fukki fan ak juróom-ñaar ci koor nga xam ne day fekk ñëpp perdal ku or ba am 17 jours perdal nga boo ooree ba am 20 jours miin nga koor li des ci koor gi dootoo ko yëg loo jullee kay ngay lijjanti waaye li des ci koor gi moom boo amee ñaar fukki fan ci koor gi dootoo ko yëgati koor mu ngi méttee ci fukki fan ak juróom-ñaar fa la ñu wootee Badar bis bu tàng boobu Baay Ñas nee na mu ngi tolloo gàmmu ne talaal badaru yawma badrin bi qusatin nujumu rimaayi البدر يوم بدر ببدر في غزاة نجوم رمالي طلع البدر يوم بدر ببدر في غزاة نجوم رمالي أهل بدر فلتحملوا ما تساءون أهل بدر فلتحملوا ما تساءون نفعتم غفرانكم ذو الجلال أهل بدر فلتعملوا ما تساءوا نفعتم غفرانكم ذو الجلال
sallallahu alayhi wa sallam. yow da nga maa sori fi nga toog nii ak fi ma toog nii xaw naa soree te gàmm gi dafa war a neex saa yi fauteuil bi xacal ma ko tuuti bu guddi gi gënee sori lépp dana leer. bu leen jaaxaanee gàmm gi dëgg-dëgg bisu badar feeñ na ci badar loolu rek moo ñu fi dajale. talaal badru weer wi feeñ na yow ma badrin ci bisi badar bi waaye bi badrin ci badar ñetti maqaama yëpp taxaw nañ. badar bi feeñ ci bisa badar ci badar ñett ñi ñoo ñu fi dajale mooy borom sariya borom tariqa borom haqiqa te kii moom mbaar mi kii moo tax mbaar mi am tànt nii gis nga lii jaru ko woon waaye dafa am borom lii mooy Seydina Muhammad borom moket yi mooy Seexu Tijaan yi ku ubbi digg bi ñii nag mooy Baay Ñas waaye sabaral mooy bu ñuy neexal affaire bi loolu am na keneen léegi nag buñ jógee badar rek ñu ne axla badrin fal tax malu yéen ñi teewoon badar dem leen def lu leen neex lépp lu ngeen defati jégal nañ leen moo tax bàyyi ne képp ku toog ci gàmmu salli ala man hadar mawliduhu yakunu mislaman bi yawmi badri mursali salli ala man hadar mawlidahu hina sukir yakunu mislaman sabar bi yawmi badri mursali mu ne jullil yàlla jullil ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ak képp koo xam ne yaa ngi màggal juddum bàyyi nga te ne kuy màggal judd yonent bi yaa ngi mel ni ku teewoon Badar bis bi nga xam ne dafa métti woon te jafe ma ne buñ la waxee ne la diw demoon na xare Badar da ngay kontaan da ngay bég ci moom billaay sa siis bi nga toog ñii pare pour déglu gàmmu gi baa ngi si ne yaa ngi Badar gëm ko waaye xanaa xamoo bàyyi nga si nee na liqaa'un bi badri man mi leen di wax loolu sun dajeeg Badar ga xat usiru bi sikiri bu ma koy fàttaliku damay kontaan fa kullun qatilun kuñ fa ray maa la ray aw asirun muqayyadun bàyyi nga si nee na man ñi di leen wax lii bañ teewee Badar maa doon rey gars yi da yeew da jàppale du ko ci teen bi kooku moo fekkee Badar moo la ne boo toogee ci sa siis bi yaa ngi Badar kon nag liñ leen di wax rek mooy sikarkat yi bàyyi ma dama bëgg gars yi défilé parce que kilifa yi ñëwagul waa ji ba de xubbeeku ba de siise kii gàmmu gi daf ko bëgg gàmmu léegi bu jaax loolu particulier lay doon waaye ñu ngi ndokkeel mbooloom yëpp di wax rek ne Baye Mor woy yi man dama bëgg nga commencé ko sax da koy commencé bu ko defee ñu défilé yëngal affaire bi neex gars yi ñoom tamit dikk buñ dana neex Cissé nee na benn yaa ngi ñëw gàmmu gi moom dara mënu ko tere neex barki yaa Rasulullah gis nga gàmmu gu mel nii yomb da gàmmu de gàmmu gi léppay daw gàmmu Gàmbi la barki dem rek laa koy nettali gars yi may leen Gambien yi seen gàmmu même boo reeru sax garaaw jamono bu nekk rek kéeg yaa ngi romb kandrins yaa ngi romb ñaari kaay yi moom neex nañ ma kéeg kandrins non loolu baax da ci gàmmu kon ala kulli halin dañ doon ubbi rek di nuyoo ñu leen di ndokkeel léegi Hamad bàyyi nee na ngeen yëngal guddi gi bu ko defee mu mën a neex jaam yàlla yëpp kontaan gis nga gàmm bu neexul delloo ji ci système dafay métti mais gis nga bu neexee nii gars yi tas tànt bi bu ñu xëyee dañuy bëgg da ngay tas ba mu yàgg rek nit jaar fi na la sa waay seen guddi gi neex na sa xol sedd nga mën a continuer waaye guddi gi bu dëgëree nii barke Rasulullah ñëpp duñ tas mbaar bi ñëpp ay nelaw yi ba ca kanam ñu door a ñëw kon nag loolu lañ ciy bañ Ivan Jarga ñu delloo la micro bi gars yi yëngal guddi gi bu ko defee ñu yemale gum foofu kàddu yi wax fi dawan alhamdulillahi rabbil alamin masha Allah